dans la salle comme pour les réseaux sociaux. Je vais amener le pas à Didier. Je crois qu'il a introduit la partie que je dois traiter, et qui est relative à la pétition que nous avons décidé de lancer pour recueillir le maximum de signatures des Sénégalais afin de saisir l'Assemblée nationale pour que Macky Sall soit traduit devant la Haute Cour de justice pour avoir trahi sa fonction, pour avoir déshonoré nos institutions et pour avoir trahi également son serment. Déthié l'a dit, nous avions annoncé que cette question, nous allions la suivre jusqu'au bout. Entre-temps, lui, Macky Sall, c'est la gravité de ce qu'il a fait. Et je ne suis pas sûr que les photos qui ont été publiées, qui ont fuité, aient été publiées avec sa bénédiction. Je ne pense pas. Je ne pense pas qu'il soit si peu réfléchi, en tout cas. Parce que ce qu'il a fait est extrêmement grave, il le sait. Et c'est pourquoi, dès que la clameur publique a suivi son acte, et dès que l'opposition s'en est saisie, et surtout depuis qu'on a annoncé que nous allions poursuivre cette affaire, il a essayé, comme il a l'habitude de le faire, d'animer toutes sortes de contre-postes. Il a annoncé le retour du Premier ministre. Nous tenons ici à dire que ce n'est pas notre tasse de thé. Macky Sall, ce qu'il fait, son organisation, qu'il remette la fonction de Premier ministre ou pas, ce n'est pas notre problème. Qu'il nomme son griot pour qu'il aille faire du lit au palais, ce n'est pas notre problème. Ça, ce n'est pas un débat pour nous. Il n'avait pas consulté quand il a décidé de supprimer le poste de Premier ministre. Et nous considérons que c'est un non-débat, que personne ne nous interpelle sur ces histoires de primature. Et fondamentalement, ce qui sous-tend ça, c'est beaucoup de choses, mais parmi ces choses-là, c'est d'essayer d'allumer un contre-feu, puisque voilà un président pris dans son propre jeu, fait de méchanceté gratuite, de complot et de persécution contre tous ceux qui disent non, mais surtout d'incompétence qui nous a conduit, cette incompétence, à la situation que vit le pays. Voilà un président qui aujourd'hui est pris au collet, en étau de toutes parts, et à chaque fois ne compte que sur la communication pour essayer d'orienter les Sénégalais vers de faux débats. Évidemment, avec tout un dispositif à sa disposition pour dire aux gens, parler de Thiéboudjeri. Ce n'est pas notre problème de Thiéboudjeri. Ce n'est pas notre problème. Quand un président s'agrippe maintenant sur des histoires de Thiéboudjeri, à quand la validation ou comment on appelle ça, la certification du Etodiaï, du Bahalou Salou, je ne sais pas. Il est là à s'agripper sur le Tchéréboum d'ailleurs. Tout ça, il faut. Ouais, quand il ne communique pas parce qu'on est en train de tabasser des étudiants. Il ne communique pas parce qu'il y a grève du transport public qui a bloqué le pays pendant longtemps. Il ne communique pas parce qu'il y a des Sénégalais qui meurent dans les océans. Ce n'est pas son problème. Il ne respecte pas le peuple. Quand est-ce qu'il communique? C'est pour dire qu'on vient de certifier les Thiéboudjeri comme plan national. Ou alors, à chaque 2 jours, 3 jours, ceux qui le soutiennent ailleurs donnent un petit prix à un Sénégalais et il communique sur ça. Il en est très content de la récupération du mérite individuel des gens. Mais les vrais problèmes du Sénégal ne sont pas là. Pourquoi il ne parle pas de la crise universitaire? Pourquoi il ne parle jamais de la crise au niveau de la santé? Pourquoi quand il y a des catastrophes graves dans des parties du pays, vous voyez qu'aujourd'hui ou demain, Joe Biden va se déplacer pour aller voir ceux qui ont été frappés par la tornade. Mais ici, il peut se passer des inondations, tout ce que vous voulez, ce n'est pas sa tasse de thé. C'est ça le président Macky Sall. Et toute cette situation est occasionnée, causée par son incompétence, son incapacité, son manque de vision et de programme. Il a fait essayer d'allumer toutes sortes de contre-feux. Il a envoyé même un de ses
crieur public, insulté Barthélémy Dias ici présent. Tout ça, c'était pour allumer des contre-feux. Nous avons compris. Mais Yewwi Askan Wi est resté droit dans ses bottes, à continuer à suivre son agenda personnel. Cet agenda-là qui nous a amené aujourd'hui. Depuis hier, en tout cas, les avocats ont déposé une plainte contre M. Djibril Ngom. Un monsieur que je plains, et ça c'est du Macky Sall, c'est profiter de la précarité des uns et des autres, utiliser les biens de l'État pour les corrompre et les orienter ou les dévier. Ça c'est indigne d'un président de la République. Depuis qu'il est là, c'est débaucher des opposants. La transparence n'a jamais été aussi forte au Sénégal. C'est acheter des consciences, c'est maintenant détourner des mandataires, ce qui est extrêmement grave. Parce que tout le reste, c'est de l'ordre de la morale. Mais ici, c'est des délits. Détourner un mandataire, c'est un délit. Et c'est à ça qu'on se retrouve aujourd'hui avec Macky Sall. Moi, je plains ce monsieur. Nous ne faisons pas de persécution, on ne se focalise pas sur sa personne. Mais il faut que ça serve de leçon. Que les Sénégalais sachent que la confiance a un prix. Qu'on ne peut pas pervertir le dépôt qui est fait en votre nom et en votre personne pour des questions bassement matérielles. Si on laisse faire, la prochaine fois, ce seront peut-être 400 communes qu'ils vont acheter, qu'ils vont détourner. Et c'est pour cela que symboliquement, mais principalement, nous ne pouvions ne pas déposer cette plainte, cette faits désordre. Mais poursuivre seulement Djibril Ngom sans poser des actes contre le commanditaire qui est Macky Sall, ça aurait été quand même injuste. Et c'est ça qui justifie que la coalition ait décidé de saisir, puisque vous savez qu'un président de la République, il bénéficie, il jouit de ce qu'on appelle une immunité juridictionnelle. Malheureusement, quand on a un président de la République comme Macky Sall, ça justifie tous les abus. L'immunité juridictionnelle veut qu'un président ne puisse pas être attrait en justice comme n'importe quel citoyen. Il a une immunité juridictionnelle, il a un privilège également de juridiction. Il ne peut pas être jugé par n'importe quelle juridiction, il faut une juridiction spéciale qui est mise en place par l'Assemblée nationale au début de la mandature ou de chaque session, je ne sais plus, de la mandature, présidée par un avocat, mais au siège également des élus. Et il faut qu'il y ait une résolution votée par un certain nombre de députés, si je me souviens bien, c'est 3/5. Et c'est pourquoi nous avons considéré que nous ne pouvons pas ne pas saisir l'Assemblée nationale. Cette saisine sera citoyenne. Et ce programme, nous disons, avant cela, nous allons lancer une pétition. Il y aura une version aussi, une version papier, qui sera distribuée à tous les jeunes, toutes les femmes de la coalition, qui se chargeront de faire signer les Sénégalais qui voudront signer. Et ensuite, il y a une version électronique qui est déjà mise en ligne. Je ne sais pas s'ils ont envoyé le lien qu'on puisse donner, mais il faut voir, il faut demander à Bathily, Abbas. Il y a une version électronique qui est déjà positionnée, qui sera mise en ligne aujourd'hui. Quand nous aurions recueilli suffisamment de signatures, nous déposerons cette pétition citoyenne sur la table de l'Assemblée nationale pour exiger que Macky Sall, qui a trahi sa fonction, en recevant au palais un faussaire, ce qui s'appelle en français de la félonie, ce qu'il a fait, en recevant au palais un faussaire, en recelant, parce que c'est du recel, le détournement de mandat qu'a opéré Djibril Ngom, Macky Sall a trahi son serment parce qu'il a prêté serment en jurant de servir la Constitution, de respecter et de faire respecter la Constitution et les lois de ce pays. Or, les lois de ce pays disent que ce que Djibril Ngom a fait est très grave. Et de surcroît, les conditions dans lesquelles il l'a reçu, laissant douter
d'un transfert d'argent subséquent, puisqu'il y a une enveloppe suspecte, même si on ne peut pas dire avec assurance ce qu'il y a dans l'enveloppe, fait que, au-delà, même si on ne sait pas ce qu'il y a dans l'enveloppe, mais le seul fait qu'il est reçu au palais montre que, de un, il est le commanditaire, et deux, qu'il y a trafic d'influence. Il y a un trafic moral d'influence. Et c'est extrêmement grave qu'un président de la République descende à ce niveau, pour ne pas dire descendre dans les caniveaux politiques. Parce que simplement il a peur d'une coalition qui s'appelle Yewwi Askan Wi. Nous avons décidé donc de lancer cette émission. Tout de suite, les militants et sympathisants qui sont venus, qui attendent dehors, vont procéder aux premières signatures. Nous avons également décidé d'adresser une correspondance à l'Union africaine, qui recevra certainement en tant que président de l'Union africaine. Mais nous adresserons cette correspondance à l'Union africaine pour dire que cet homme ne mérite pas de diriger le Sénégal, a fortiori de diriger l'Union africaine. Le comportement de Macky Sall, je vais en conclure par ça, ne nous étonne pas. Les conditions dans lesquelles il est arrivé au pouvoir et la manière dont il a exercé ce pouvoir depuis 10 ans maintenant, tous ces éléments-là concourent à justifier, à expliquer le comportement de Macky Sall. Cet homme n'est pas à la hauteur de sa fonction. Nous sommes constants. Au sortir de l'élection présidentielle 2019, tous les candidats s'étaient réunis, les 4 candidats de l'opposition, pour dire qu'on ne reconnaît pas sa légitimité. Peut-être qu'entre-temps, il y a des candidats qui ont reconnu sa légitimité et qui sont allés s'aplatir. Nous, on est restés constants. J'ai toujours dit que c'est un président légal, mais c'est un président illégitime. Et les actes qu'il pose aggravent son illégitimité. Tous les actes qu'il pose aggravent cela. Donc tous les discours qu'il tient, pensant pouvoir endormir les Sénégalais et particulièrement l'opposition, singulièrement Yewwi Askan Wi, il n'a qu'à comprendre que ça ne marche pas. Charte de je ne sais quoi, etc. Ça ne marche pas. Amnistie, personne ne lui a demandé d'amnistie. Quand il menait des cabales contre des opposants, est-ce qu'il avait demandé l'avis de qui que ce soit? Il a créé lui-même ses problèmes. Il n'a qu'à s'en sortir. Khalifa Sall n'a pas demandé d'amnistie. Karim Wade dit qu'il n'a pas demandé d'amnistie. Qu'est-ce qui lui fait chantonner du matin au soir amnistie, amnistie? S'il veut voter sa loi d'amnistie, il n'a qu'à la voter, il a sa majorité. C'est lui qui a instrumentalisé sa justice pour faire ce qu'il fait. Il n'a qu'à prendre ses mêmes responsabilités pour défaire ce qu'il a fait. C'est que les gens lui ont dit qu'il y a des bases solides de décisions prises dans le cadre de la CEDEAO ou de l'ONU qui disent qu'il faut revoir ces procès parce que des droits n'ont pas été respectés. Il nous parle d'amnistie. Qui veut de son amnistie? Au sortir du dialogue politique, il avait des éléments pour au moins changer le code électoral. Encore qu'aujourd'hui, aucune peine d'inéligibilité n'a été prononcée contre ce dont on parle. C'est les abus qu'il fait. Il a géré ce pays dans l'abus jusqu'à présent. Maintenant, il est inquiet parce qu'il sait qu'il ne reste que 2 ans et qu'il va partir. Il commence à s'affoler. Il a voulu encore et encore comploter. Il a essayé et le mois de mars a été le coup d'arrêt. Et en même temps la fin de son règne. Et il le sait. Donc nous disons qu'il n'a qu'à respecter et faire respecter la Constitution et les lois de ce pays. C'est tout ce que les gens disent. Tout le reste ne nous intéresse pas. Tout le reste n'intéresse que Macky Sall et son groupe. Je terminerai par dire que les gens viennent nous voir souvent pour dire oui, il faut lui aménager une porte de sortie, il faut discuter, il faut le rassurer. Et lui, il avait aménagé une porte de sortie à Ablaye Wade. Il avait la porte de sortie, c'était l'emprisonnement de son fils et la créée ou je ne sais quoi. Nous sommes dans un pays de droit. C'est le peuple sénégalais qui choisit librement. Celui qu'on choisit, il exerce le mandat. S'il l'a exercé en bon père de famille, il termine son mandat, il rentre chez lui, il est un citoyen respecté, respectable. S'il ne l'a pas fait, il rend compte. Et si Macky ne l'a pas fait, il rendra compte. Un point, un trait. Nous ne sommes pas là pour discuter sur le dos des Sénégalais des milliards et des milliards qui ont été volés et placés dans des banques étrangères. Nous ne le ferons jamais.
Nous n'avons pas à lui aménager de porte de sortie. Et les gens disent, ouais, il réfléchit à celui qui va mettre à la tête du pays. Il ne mettra personne à la tête du pays, c'est les Sénégalais qui choisiront. Il faut que ce soit très clair. Ci olof ñi wax ni li ñu dajale fii te cee introduire tuuti ci wolof mooy fan yële ci gannaaw dañ leen waxoon ni bu soobee yàlla daan dellu si ak yéen ci lii nga xam ne mooy lu garaaw lu am ci élection locale yi ndax Sénégal dañuy wax démocratie la waaye suñu xel war naa teg ci démocratie boo xam ne ki ñu teg ci bopp réew pexe bu mu mun a def pour ñi mu jàkkaar loolu war a ñàkk a dem ci élection rek pexe boobu dina ko def pexe bu mu munti def dem na ba tey suñu administration nga xam ne ndey ji seex la waroon a tëddee dugal na ko ci yëfu ñàkk solo yi suñu justice dugal na ko ci ñàkk yëfu ñàkk solo yi wala lenn ci suñu justice lenn ci suñu administration looloo ko yóbbe woon ci mu am yu mu monté def ko ak lenn ci administration territoriale pour que ñun Yewwi Askan Wi ci bërëb yu bëri ñu bañ a mën a dem ci élection bi yàlla def fi mujjee ñëpp gis ngeen ko waaye balaa loolu dem na wër ay nit yoo xam ne ni élection du doxee mooy gox bu nekk da ngay am koo jox sa kóolute ne ko yow yaa ñu fiy toogal yaay wax ci suñu tur bu joxe dem déposé liste jotee yaa koy déposé ak leneen mu dem ci ñooñu nga xam ne ñun Yewwi Askan Wi amoon nañ ci ñu dem jënd leen ci anam boo xam ne ñaaw yëpp rek liñ ci jublu mooy ñun ñu bañ a mën a déposer suñuy liste foofu bañ ko defee ci Matam la def ko ki ñuy wax Djibril Ngom ñun dañu ne woon nañu njëkk a toppatoo suñuy liste mooy dañu njëkk a dem ci cour d'appel yi pour ñu delloo ñu suñuy liste bu ñu jógee ci loolu mandataires yi nga xam ne jàpp nañ def nañu lu garaaw dañ leen di topp boobu moom Macky Sall dalalagul woon Djibril Ngom waaye xam nga li tubaab naan un crime n'est jamais parfait ba ñuy jël décision ñu ni dañuy topp Djibril Ngom ci yoon moom Macky Sall dalagu ko woon te loolu dama bëgg ñu leeral ko fii su ko dalaloon yi dañ koy topp ci yoon parce que li mu def dafa garaaw ndax lu toll département boo xam ne am na lu ëpp 40 communes su ma jumul nga dem ñu jox la xaalis wala ñu am fu ñu jaar ak yow nga daw ak suñuy liste ñu woo sous-préfet Déthié mi woo préfet ak sous-préfet ne leen changé nañ ko sous-préfet ne pour ñu changé ko il faut mu ñëw ba taxaw moom ne moom dootul seen mandataire bu taxawul duñ ko ñu wër ko ci Matam bi gisuñu ko fu ne ñu wër ko nit ñi wër ko avis de recherche fu ne ñu dugg ko gisuñu Djibril Ngom loolu lan moo ko gën a ay ci démocratie kon bu ko Macky Sall dalaloon sax dañ koy topp li ñaaw ci mbir bi nag mooy ñun moom dañ koo yërëm ndax Macky Sall moo ñu mel Macky Sall ni muy defee politique salte na salte boo xam ne jël alalu réew mi di seet nit ñi fu ñu gën a néewee doole day seet nit fu mu gënee néewee doole mu jël alalu réew mi wala mu ut ay moyens de pression xool fu mu lay jekkoo di essayer teg loolu sa kaw pour ne la ñëwal ànd ak man wala defal lii wax opposition bi mu fi nekkee ba léegi loolu rek la amul leneen ca jamono jooju réew maa ngi tumuraanke réew maa ngi torox moo tax fi mu ne nii jaaxle na ndax tappale yorul réew ci dëgg lañ koy yor mun nga tappale jënd ñu lay waxal fu nekk jënd ay patron de presse ku la neex nga ñu lay xalamal suba ngoon waaye sénégalais yi li ñuy dund loolu du ko réglé tey ci lan lay langaam suñu xëy ñu ne FMI nee na Macky Sall exemple FMI yàgg naa leen ko wax du suñu xarit du suñu mbokk réew yu jóg génn ci guute jamono ji yëpp Brésil bi FMI waxee dañ ne FMI d'accord ñëw lu laa teg fële FMI def ay méthode am Brésil jóg
Mahathir fii ci Indonésie bi mu ñëwee FMI ne ko lii mooy suñu recette mën leen dégg naa leen dinañ recette bi teg ko leen jaare na leen Corée du Sud noonu la def dans les années 65 70 FMI ku mu tàccu rek mooy nekkoon ci yoon bu baax waaye FMI pour féliciter na Macky Sall gars yi jël ko bind ma ne Sénégalais li ñuy dund FMI xam na ko Sénégalais ñi ngi lekk ba suur ñi ngi naan ba suur njàng mi dox na faj mi dox na leneen ñu naan ma FMI wax na wala ñaari fan ñett yu ñu ne waaw Sénégalais bi France jox na ko raaya loolu mérite individuel la mérite individuel la ay raaya France ak raaya keneen ñun fii la ñu dal suñu réew mi wala su leen neexee ñu jógati ne léegi nee nañu ceebu jën adduna bi xam ne ni ceebu jën nag Sénégal lañ ko xamee donte Gambie dina ko togg Mali dina ko togg Côte d'Ivoire sax dina ko togg Mauritanie dina ko togg Burkina léegi mu langaamu ci ceebu jën bi yow bu école bi di tàkk kenn du la gis nga def communiqué ci Skype kii Twitter réew buy tàkk doo ko def étudiants yaa ngi nii mi ngi tàng bu doon réew bu normal président wax na ci du ngeen mës a dégg Macky wax santé ñi ngi grève Macky du ci wax transporteurs yi grève nañu Macky du ci wax nee ngeen waaye ceebu jën mu nekk fi naan day def poste ah kaldu bi sax mbaxalu saalu yooyu yëpp ñuy paar cere mbub yooyu yëpp nañ ko yóbbu waaye moom su meloon ni mu war a mel moom su meloon ni mu war a mel tey sénégalais yi dañ lekk ceebu jën ñaata sénégalais ñoo ñemee lekk ceebu jën ak coof ci digg léegi waar sax la ñuy defee ceebu jën jaay la géej gi yëpp mu naan xam nga lan kër de Sénégal ceebu jën nangam nag yooyu yëpp li muy wane mooy président bu matadi loolu tax nag ñu ne woon tappale gi dafa doy ba ñu ko annoncé ba léegi nag ma ngay essayer def ay pexe pour ñu fàtte ko parce que moom xam na li mu def ni mu aaye xam na li mu def ni mu garaawee te man li ma gëm mooy photo yi ki ko génne yéenewul Macky Sall jàmm photo yi mu photo Djibril Ngom ki ko génne yéenewul Macky Sall jàmm te xam naa ni neexu ko ku dem dajale na gaa yëpp lu ne mu ramasse la ndax li mu def dafa garaaw koo xam ne dafa def njombe Sénégal yëpp ñaawul ko est-ce que am na Sénégal kenn ku rafetlu lu Djibril Ngom def est-ce que am na du kilifa diine du citoyen lambda du intellectuel du waa diaspora du yéen ñii sax dina amul kenn ku rafetlu parce que Sénégal dañoo am ay valeurs quand même ñoom waa pouvoir bi ñu bëri dañ koo ñaaw parce que dañoo am ay valeurs yu ñu jàngal ñun ngor kóllëre kóolute dafa am nu ñu koy sàmmee donc loolu am ñëpp ñaawlu ko moom mu am sañ-sañu recevoir kooku ak benn boyet boo xam ne benn enveloppe boo xam ne ñoom déccee ñi xam xaalis xam nga ko nee nañu 10 millions daal la ñu porté ci nee nañu daal li ñu gis daal ñi xam xaalis dëgg nee nañu yooyu li ñu ko takkee noonu fukki millions moom jàpp nañ ni ba nga fa léegi loolu moom xam na ni lu garaaw la def Macky Sall moo tax biñ ko annoncé ba léegi fu mu mun a taalee ma ngay taal su taalee fii mu tëdd tàkk mu taal fële jekki na day andi premier ministre ñun suñu yoon newul ci premier ministre ñun suñu yoon newul ci premier ministre Macky Sall lu muy def ak lu mu def ñun toppatoo ñu ko bu ko neexee mu nomee Farba mu koy riitil suba bu ngoon premier ministre ñun loolu yëngaluñu ndax bi muy génne poste premier ministre moo toog ba mu neex ko mu ne moom léegi moom dong kot doy na pour yor réew nee na moom kot doy na pour yor réew tey nee na day delloo si premier ministre te bokk na li mu ko layee nee na comme day dem Union africaine dootul am jot pour Sénégal doy waar a nga wax lu doy waar man nag yërëm naa Sénégal ndax koo xam ne bi muy nekk fi yor mandat Sénégal rek mënalul dara réew mi tey mu naan maa nga dem Union africaine ñaari fan yu ne mu jël avion naan day dem défendre l'Afrique n'a qu'à se gérer d'abord doo nga naan maa ngi leen défendre seen défendre yëpp mooy on a qu'à nañu jox ay droits de tirage spéciaux nañu def ay fonds pour jàppale Afrique alors que yaa ngi jaay suñu pétrole jaay suñu gaz jaay suñu géej jaay suñu zircon jaay suñu suuf si ba pare di wër di yelwaan loolu mooy gouvernance Macky Sall bi mu defee loolu sottiwul kenn mu laalu ko
dégg naa sax ñu ne léegi Khalifa Sall la ci bëgg a def premier ministre monsieur le premier ministre bu ma fàtte donc bu xamee ni loolu sottiwul mu génne yeneen ak yeneen donc bi mu génnee ci loolu mu ne léegi amnistie delloo seet wax amnistie Khalifa Sall ñi ni toog mosu koo ñaan amnistie grâce sax wax ñaanu ko moo toog ba mu nekk ko mu signé grâce am ñu ñëw yenn ko forcé ne ko da ngay génn moom day gas ay kanam dugg ci guutam ba pare bëgg nag bu ciy génn di ñu ñëw toog ak moom pour mu génn ci fi mu ne nii lenn rek la Macky Sall bëgg lenn rek moo wax leen ko mooy lu muy def ba toog ak ñun nii dialogue la bëgg wax na ko sax keroog ci bi muy wax ak xaritam yi comme médias yi fii moom wax ak ñoom nee na il est prêt à envisager amnistie wala réhabilitation loolu lu bees la ndax bu njëkk ko amnistie rek la waxoon réhabilitation mooy révision procès mais loolu yëpp ça doit se faire dans le cadre de dialogue boo xam ne woote nga ko fi woote waat fi lépp xëy rek phrase pour moom naxe mbaay la ndaxe mbaay muy dajale nit ñi ñu ne ña ngay waxtaan mu xëy daal ci signé lu ko neex du loolu sottiwul façon pexe bu nekk def na ko ba yónnee ay nit sax ñu essayé fi ubbi ay débat ci ay waasoo ki ay xeeta ki dem saa ngay ñoom Barthélémy Dias ak nangam ñun loolu yëpp nag bi mu amee ñun xam nañ ni loolu ay contre-feu te dañu bëgg léegi Sénégalais xam ne ñun fu ñu jëm xam nañ ko jéego ñuy dos xam nañ ko lii suñuy objectif xam nañ ko Macky Sall li muy def suñu doon newu ci moom ak askan wi la dootuñu mënuñoo détourner ci dara moo tax ñu continuer lii ñu nekkee nii ba tey jii ñu déposer plainte contre Djibril Ngom waaye suñu yemoon ci plainte bi dafay am lu manqué moo tax ñu ne moom mii ndeyu mbir mi moom mi nga xam ne moo def li mu def mënuñu koo ñàkk moom it topp waaye xam ngeen ni président de la république ci réew yépp ci àdduna daanaka dafa am lu ko yoon jagleel mooy du citoyen ordinaire moom nag ne woon na am na ñoo xam ne citoyen ordinaire lañu moom du citoyen ordinaire moo tax ñu defal ko lépp fu muy dëkk kenn du fa dëkk yoon fu muy jaar kenn du fa jaar wala dañuy arrêté ñëpp fu muy dugg di tukki kenn du fa dugg di tukki ak yeneen noonu lañ nee nag même bu defee njombe mënuñu ko àtte fi ñuy àttee Cheikh Tidiane Dièye ak parce que Déthié Fall sax am na immunité privilégiée mais mënuñu ko àtte fi ñuy àttee ñeneen ñi moo tax ñu ne dafa am kuréel buñ ko jagleel mooy haute cour de justice haute cour de justice boobu assemblée nationale moo koy taxawal day am président muy président cour suprême am ay ministre am procureur cour suprême am un juge des députés et première session législative bu bees bu nekk première session bi dañuy installer cour boobu ñu ne nag cour boobu rek moo mën a topp président de la république ci benn mbir mooy su dee def na haute trahison mooy li mu waatoon liñ koy fal li mu waatoon ne moom dina sàmmante ak constitution bi ak loi yi waaye dina sàmmulu constitution bi ak loi yi bu dee dem na ba loolu mu def safaan ba loolu mën nañ jàpp ni haute trahison loolu nag la Macky Sall def ci mbir mii moo tax ñu ne dañuy saisir assemblée nationale waaye suñu jógoon ñun rek dem saisir ko day mel ni mbir mi dafa yem ci politique wala ñu dañuy dañuy ubbi pétition citoyenne pétition bi nag ñaar la dina am boo xam ne ci kayit la mooy bii nga xam ne xale yi lañ koy jox dinañ wër fépp ci garage yi ci marché yi ci feneen ak feneen ñu ne citoyen yi signé leen waaye dina am boo xam ne en ligne lañ koy def mooy ci internet bi nga xam ne ku nekk bitim réew feneen ak feneen ñëpp dinañ ko mën a signé bu ñu dañee ba dajale nombre signature yi ñu bëgg dinañu dem yéeg ko assemblée nationale yéeg ko xam nañ ne assemblée nag de xam nañ dafa ne waaye mbir bu jotee dañ koy dox ba mu mat
dinañ dem yéeg ko assemblée nationale pour que ñoom mu des ak di seen diggante ñoom ak askan bi. loolu mooy solos pétition bi la ca tegu mooy bind nañ aussi Union africaine ndax moom dafa war a dem jëli présidence Union africaine nee na looloo tax amatul jotu Sénégal ba il faut pour fi premier ministre waaye def nañu bind Union africaine aussi jox leen pétition bi comme ñi ci war a waxtaanee yëpp dinañ ci waxtaan ak ñoom loolu moo ne woon li ñu bëggoon a wax fii di daaneel nag di wax ni moom Macky Sall dañ koy wax sénégalais du moom Macky Sall mooy tànnal Sénégal ko war a wuutu fii ci Sénégal ñaar yooyu laay tëjee benn bi bëri na ay sénégalais yu naan na ngeen ko ubbil bunt parce que moom si boppam xam ne ni jeex na waaye bu ngeen ko ubbilul bunt boo moytul day rasu te boo moytul xeex bi dina jeex dama ne moom moomul réew mi donn ko li ko fi tegoon moo ko fiy jëlee mooy kàttu sénégalais yi kon ñun amuñu pour ubbil ko bunt amuñu pour négocier ci kaw sénégalais buñ ko falee mu yor réew mi juróomi at juróom-ñaari at tegaat ci juróomi at muy fukki at ak ñaar bu paree li mu def bu dee lu rafet dong la bu dee lu set wicc la wasalaam baax na ci moom sénégalais dinañ ko tàccu defal ko fi berde bu réeréeri defal ko pôle national mu dem toog këram doon référence ci réew mi waaye bu dee safaan wa nag kenn mënul tee mu rendre compte sénégalais ci li ko dégg loolu du ñuy négocier muy benn ñaareel bi ñu bëgg mu leer nañi tamit mooy du Macky Sall mooy fal askanu Sénégal mooy fal bu ko neexee nag mu préparer candidat ngemb ko defar ko dem ànd ak tubaab yi ñu jox candidat bi ordre national de xawma lan petit patata waaye 2024 peuple sénégalais mooy tànn ku ko doy bu dee Khalifa Sall la wala Karim Wade la wala Ousmane Sonko wala Déthié Fall wala Cheikh Tidiane wala keneen mooy tànn waaye ala kulli xaal mënul nekk ci ñoom ñee ndax Sénégal doy na ci ñoom ñu ngi leen di gërëm leen sant